Leçon numéro 81. Masalikul Jinaan. Wa minhu bokk na ca xëtti teggin sa digganteeg sa boroom antanaama nga tëdd di nelaw xablal xalaba lu jiitu ngëmentu di la not danga wara di kër-këri ca lu lay jural ngërëmal yàlla ba keroog ngay gëmmentu jullil say farata naafilaal jàngal alxuraan jàngal ay xasaayit del tudd yàlla ba nelaw yëgsi waaye tëdd rek di xaar nelaw ñëw poosewu sa jëmmu jooju kuy def loolu yaa ngi xëtti teggin sa digganteeg sa boroom aw laylata jumhati laylatal guddeeg ajjuma nga tëdd di nelaw te guddeeg ajjuma dafa oom ci jaamu yàlla daa bari yiw moom guddeeg alxamis ci guddi ngay jaamu yàlla ci guddi ga daa bari aw yiw lool mu ne nga tëdd rek nelaw ba bët set bañ caa def dara lu lay jural ngërëmal yàlla ku def loolu yaa ngi xët ay teggin sa digganteeg sa boroom nil naa yàlla nanu yàlla may ñun jullit yi al matlaba sunuy càkkuteef muy yërmande yàlla addina ak alaxira amin aw xawlu mbaa jullit bi di wax haza lii liya maa ko moom mu ne képp ku naan lii maa ko moom kër gii maa ko moom magasin bii maa ko moom woto bii maa ko moom tool bii maa ko moom yi deme noonu mu di ay wërsëg nga naan maa ko moom ku ko waxe noonu yaa ngay xët ay teggin sa digganteeg sa boroom loo ko moom danga naan lii de man la ko yàlla wërsëgale kër gii de man la ko yàlla dénk magasin bii de man la ko yàlla dénk wote bii de man la ko yàlla dénk tool bii de nun la ko yàlla wërsëgal nun ja sax moo gën nun wote bii de nun la ko yàlla wërsëgal nga xam ne wax ji danga koy woddu ba sa jëmmi bopp oyof ci kaddu yi su ko defee yàlla feeñ na ci bala ngaa wax ji toujours yàlla koy woddu ba nga xam ne boo ko waxee mu ànd ak teggin ndax it noonu la amee ci dëgg-dëgg yàlla la ko wërsëgal kon noonu nga koy waxee waaye lii maa ko moom rek jabbit rek kuy waxee noonu yaa ngay xët ay teggin sa digganteeg sa boroom aw yadduru nii mbaa nga naan lii damay lor lekk sàngam di jiguma man de suppu kànja jiguma man de mbaxal jiguma man de nangam jibuma yooyu kaddu yu ñàkk teggin la am na ci ñu dem ba nga xam ne dañu naan sax dañuy xofante giir sàngam te dañuy xof giir sàngam te dañuy xof giir sàngam yooyu ku koy def yaa ngi xëtti teggin sa digganteeg sa boroom loolu kenn du ko wax kuy jëfe noonu mbaa ngay wax yooyu mu bokk ci say xalaat ak say wax yaa ngi xët ay teggin sa digganteeg sa boroom ñëpp a yam fa yàlla Sëriñ Tuubaa jàngal na la ko ca aljawharu nafis mu ne nit ñëpp ñoo yam fa yàlla nit ñaa ngay ëppantey daraja fa yàlla ku gën a ragal yàlla ku gën a jub ku dàq jaamu yàlla waaye leneen ay nit ku tudd nit bopp yoxo ya yoor bopp ba féete ko tudd nit yaag sa moroom yéen a yem ku ci bëgg raw sa moroom nag yaa ngi koy rawe cik ragal yàlla la mu taggoon rasulullahi Sëriñ Tuubaa nee na fa dëx na ngeen bay si kaayatan ay njàmbat li ajlil mihani ngir ay coono mu tàng lool ngay jàmbat tàngaay li ne yàlla waru ko woon a defee nii mbaa mu sedd lool ngay jàmbat sedd ba ne yàlla waru ko woon a defee nii mbaa mu ngelaw lool ngay jàmbat ngelaw la ne yàlla waru ko defee nii yaa ngay diingati yàlla te loolee ngay jàmbat am na ñu mu ñor lool ñu yàkkamti ko lool bëgg ko lool yow nga di ko sikkal kuy def loolu yaa ngay diingan sa boroom yaa ngay xëtti teggin sa digganteeg sa boroom minhu bokk na ci ay teggin sàmmonteeg moom képp koo xam ne ma ngay taxawunuka ma ngay oyofal
diineem ma ngay oyofal ak julli ji ca mbooloo ma mu ngay xëtti teggin digganteem ak boroomam moo tax mu ne la minhu bokk na ci xëtti ay teggin sa digganteeg sa boroom taxa wunu kaa oyofal gog yaa ngi koy oyofal waxta salaatil fardi waxtooy julley farata ya nga dem jëfe ko bil jamaaha ca mbooloo ma ca jàkka ja képp kuy ñàkk def loolu yaa ngi xët ay teggin sa digganteeg sa boroom yaa saal taxati yaa saa taaxata yaa saa taaxa yow mi nga xam ne yaay boroom ak topp yàlla na nga déglu lii bu baax te jëfe ko bokk na ci xëtti ay teggin sa digganteeg sa boroom wabil hudóori ak ñàkka teewlu ca ba ngay julli saa soo tàbbee ci julli del xalaat bis boo doonib néew bañ tëral la di la jullee saa soo tàbbee ci julli del xalaat buñ la tàbbalee ci bammel saa sooy xalaat julli del xalaat buñ lay suul ci biir bammel booy xalaat julli del xalaat waxtu yi jëkk ci sa génn àddina ak waxtu yi jëkk sa jëm àllaaxira kuy xalaat yooya di nga teewlu sa julli te di nga julli ngir yàlla di nga julli ak toroxlu ñàkk koo def di sëgg ak siggi di wàcc rek noona nag ku ko yëg sa bopp yaa ngay xët ay teggin sa digganteeg sa borom fi salaati ci julli ga nay demee noona wal xiyaam ak jóg taxaw lil fudalaahi saalihiina su fekkente ne yéen jullit yi toog ngeen ci bërëb ba benn boroom xam-xam di leen romb benn sëriñ buy jàngale nag laa waxuma sëriñ buy liggéeylu de xam ne liggéeyal ko rek du la jàngal farata ak sunna waxuma kooku de bépp sëriñ boo xam ne boroom xam-xam la bu lay jàngal diine di la yar ci liggéey di la wax sa diine kooku moo di sëriñ mu ne bu fekkente ne toog ngeen ci barab moom mu ñëw di leen nuyu na ñëpp jóg nuyu ko kon wal xiyaam dee leen taxawal jóg taxaw lil fudalaa'i saalihiina ñeel gaa yu baax ya nga xam ne ay saalihiina lañ nit ñu sell ña waroom xam-xam ya ñuy jàngale diine su fekkente ne yéen a ngi toog ci bërëb ba ñu yëg si fa di leen nuyu mbaa ñu nar faa romb na ngeen jóg jox leen cër màggal leen jóg taxaw nuyu leen sàkku seen ñaan ñu doog a dem ku ko ñàkk a def nag yaa ngi xët ay teggin sa digganteeg sa borom sëriñ booba nag kum ci mën a doom fil anaam ci bindee fi yàlla yi na nga xam ne yow jullit loolu war na la ca moom sëriñ bii nga xam ne day jàngale diine sëriñ bi lay jàngal fiq ak tawhid ak tasawuf di la yar fi ngay teg sa tànk ba am jàmm ci àddina jàng ak jub ak liggéey jàng jub liggéey kookaa tax ñuy wax nag ku mel noonu buy romb mbooloo ma nañ jóg taxaw nuyu ko buy romb nañ ko màggal nañ ko jox cër ndax ku màggal boroom xam-xam sunu borom nee na moom sunu borom nga màggal wa minhu bokk na ci xëtt ay teggin ñàkk koo taxawal mu ñëw romb nuyoo ngeen ñàkk jóg taxaw saafoonteeg moom mu nuyoo jàll ngeen toog fa ngeen toog ñàkk jóg taxaw googu yéen a ngay xëtti teggin waaye seen digganteeg sa borom la wax de bokk na ci xëtti teggin sa digganteeg sa borom akulu saxsin lil amwaali xiyaanatan nit kiy lekk alali jullit yi te leen ca wor waxanteeg yow dara ba nga jox ko sa alal mu lekk ko te la ngeen waxante sàmmonte wut ak loola ku def loola yaa ngay xëtti ay teggin sa digganteeg sa boroom rawatina nag nga di leen lekk seen alal ñoom bi diine ci diine di leen nax ci diine jàngaloo leen xamaloo leen ni farata xamaloo leen seeni sunna xamaloo leen dara loo xam ne dañ leen koy laaj ci bàmmeel ba pare nag di lekk seen alal ci diine aka fee bari mu ne kuy def loola di lekk alal nit ñi ci diine te jàngaloo leen diine yaa ngi xët ay teggin sa digganteeg sa boroom ndax alal boo koy lekk ci diine danga war a liggéeyal diine sil jalaali diine yàlla mi boroom ak mag loo cay mos na fekk nga liggéeyal diine waaye di dunde diine te liggéeyaloo diine
rawatina jàngal mbooloo ma ku koy def yaa ngi xët ay teggin sa digganteeg sa borom.